fay impôt Ousmane Sonko dafa ñàkk liggéeyam pour sénégalais Ousmane Sonko këram dafa yëngu ngir sénégalais Ousmane Sonko dafa nekk koo xam ne lépp jox na ko Sénégal ba tey jii ñàkk liberté am. fay impôt dinañ ko gën a fulaal ci réew mi. Ousmane Sonko amul expérience ci dara dagg juuti dong la mus a def ci àdduna mbaqat la xam nga buy xool ragal dëgg ci Sénégal le premier ragal du Sénégal c'est Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, je lui dis du courage. Je lui dis gaynde la. nga nit bu ko yàlla mayee dara da nga ko koy nangu. Il faut reconnaître une chose. Ousmane Sonko fait partie des Sénégalais qui ont révolutionné la manière de faire de la politique dans ce pays. Il faut ñu nangul ko ko. li mu nekk di def dafa nekk di incarner benn idéal. fay impôt dinañ ko gën a fulaal ci réew mi. musul nangu wuy ji suñu ay institution. Sonko dafa ñàkk liggéeyam pour sénégalais.